salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna ñu ngi nuyu ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ci tund yu Bawol yëpp di ànd ak tey jii ci Coloré TV mooy site bi nga xamante ne ñëpp dañ ko yàkkamti di ko xaar ndax émission yi ci def muy jéetaayu artiste yi tey nag ñu dalal ndaanaan bu mag ñu gën ko xamee ci code xam naa après danañ ko jox micro bi am lu bari loo xamante ne dinañ ko yaatal jëmale ko ci aar di ci ànd ak tamit suñu soxna su ñaaw si soxna Maguette Kama ak ci wàllu caméra bi ñu Diouf di ziar ñëpp di nuyu ñëpp ñoo xamante ne tey jii ñu ngi suivre Coloré TV liñ leen bamtu di leen ko wax saa su ne muy ngeen di abonné tey partagé bés bu set fii ci Coloré TV muy jéetaayu artistes yi di ko defal artiste Sénégal yëpp soxna Maguette bismillah bu ko defee ñu doog a jublu si suñu invité du jour tey bi muy Code Blanc. salaamaaleykum mbokki internet yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax di jaajëfal ñi ànd ak Coloré TV ñëpp di leen wax namoon ngeen émission bi waaye ñoo leen gën a nam ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp nag di nuyu ki ma feggool muy nag maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax di siyaar bu baax Jili Diouf buuru Birama Koli di siyaar suñu invité tey muy Code bu magum dëkk ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax di ko wax dalal jàmm fii ci Coloré TV ndax yaakaar naa nit ñi yàkkamti woon nañ la ñu ngi lay laaj saa su ne naan Code kañ lay ñëw kon tey buñ la dalalee fii tey dañ ciy am mbégte ak contentement te yaakaar naa mbokki internet yëpp dinañ ci kontaan kon ñoo ngi lay wax dalal jàmm. kon Code vous avez la parole. waaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen jaajëfal ku nekk surtout ak sa sant maa ngi lay fay bu baax nag maa ngi lay fay di leen wax ne man moom maa ngi nii rek Code bokk ci moom dëgg lii nag dama ci kontaan lool wax dëgg fa yàlla ndax émission bi moom nekk na loo xam ne dama ko doon xaar di xaaraale sama tur kon nag di wax ñëpp ñi leen ñëw abonné ci Coloré TV parce que tamit am na yeneen yoo xam ne des na te muy ñëw di nuyu ñëpp nag di leen jaajëfal. waaw Code kàddu yi rafet na macha allah am na solo lool bu ñu nee Code nag xel yëpp day dem ci magum dëkk ndax yaakaar naa ne Code boobu ci nga tur woowu nga présenté wu ci turu magum dëkk ñu di la gis tamit ci magum dëkk ak Code ñi nga xamante ne tey jii ñooy say fans ndax koo gis dina topp benn film ne man kat bii laa ci topp mu bëri ñoo xamante ne ñu koy suivre ci commentaire am ñoo xamante ne naan man Code dina neexee ci Code nan ngay def ak say fans yooyu ak des fois nga dajeeg ñoom ci rue bi des fois nga dem lu ni marché xëy na dajeeg ñoom des fois nga dugg ci tata bi dajeeg ñoom ana yow boo dajeeg ñoom ana nan ngay dundee ak ñoom ak deuxièmement bi mooy sa famille nan lay gisee film boobu. waaw nag yi man nag yaatu bi wax dëgg fa yàlla daf maa yóbbu solo ndax damay dugg oto même seret ñu di ma passage xam naa ne li ma ci am ci ay nit yoo xam ne ñoom dañoo laaj sama numéro bëri na ba ñi may waxee yow ñi maa ngi leen di dégg ci dara nekk dëgg fa yàlla yéen damay gis ñu ma li ñu def dafa neex xam nga laaj na sama numéro chaque jour dañuy encouragé ci ñu liggéey comme yaakaar naa ni loolu moom mbégte la mbégte moom mënu torom foofu parce que man kenn xaw ma woon ci théâtre lañ ma xam ne damay dox ñu xàmme ma naan ma taxawal kii di Code ma ba si koor gi rek mu fi benn kilifa boo xam ne damaa woo bu ma ñëw mun ma est-ce que xam nga tax ma lay xool ma ne ko déedéet waaye nag am na loolu sama xel dem mun ma ci magum dëgg laa la xam ne loolu rek mbégte la dafa neex sama famille nag moom wax dëgg fa yàlla daf leen a neex ndax bi may ñëw damaa taagu sama yaay taagu sama papa yàlla na ko yàlla yéen boobu amiin dëgg fa yàlla moom tamit bi ma ko waxee mu ma lépp lu bon ndax su bonoon say morom bu ñu fa nekk ba mu ñu fekkee kon nag xamal na lu fi yóbbu rek ñu jéem ko def te bu fa nekk dëkk leneen lu bokk te lañ fa wooyee loolu kon tamit dëgg yàlla dama ciy kontaan bu baax bu yàlla di ko ñaanal yàlla xaari ko àjjana
jërëjëf Codou kàddu yi am na solo macha allah Codou ñu lay laaj ba tey rek ndax dañoo jékki-jékki gis Codou ci magum dëkk ndax Codou dafa jàngoon théâtre fenn wala Codou dafa jékki-jékki rek gis nit ñi di tourner théâtre mu ne naa dem ngir bëgg a siiw wala Codou daf cee yaakaar xaalis am Codou lan moo ko indi ci suye théâtre loolu daal bëgg nañ nga leeralal ñu. moo gën jaajëf ci question bi man nag théâtre daf maa yàgg xooluma ci xaalis parce que xaw ma ne am na wax dëgg fa am xooluma tamit siiw ndax siiw moom nit ku ko bëgg a def yaakaar naa am na yeneen réseau yoo mën a jaar mais théâtre dafa neex moo ko yàgg gis mu neexoon lool wax dëgg yàlla ma gisee nit ñi di ko def may suivre dama naan su ma sañoon damay nekk di théâtre loolu nag am moo boole bàyyi bi dañuy seex naa ay maa koy jël yóbbu ma ci moom wax dëgg fa am loolu moo waral sama joué théâtre ci magum dëkk ci laa ko woowee nag dem juróom waxtaan ak ñoom ci la tombé ci suñu dëgg joué magum dëkk ma dem fa ma xool ma ni mën na maa jël pour ma joué magum dëkk dëgg fa yàlla loolu la ñu yóbbu dafa neex lool nag dëgg yàlla te ba léegi nag maa koy jël ndax Codou magum dëkk rek bu joué magum dëkk ba magum dëkk jeex rek day bàyyi wala Codou pare na pour joué waat yeneeni filmé am keneen ku ko soxla koo xamante ni du Sangooguma TV ndax bu ñëwoon tey waxtaan ak Codou dina bàyyi fii Sangooguma dem joué ak kooku su ngeen waxtaanee ba déggoo wala yow Sangooguma rek nga bëgg di joué am magum dëkk bu jeexee bu ñuy defaat beneen buñ la wooyee ndax pare nga pour ànd ak ñoom. waaw Maguette man nag dëgg fa yàlla am Sangooguma moom dafa nekk sama dama ko bëgg lool sax ndax li mu jot a xam ni nit ñi di ma xam nekk laa ko wax dëgg fa yaram néew ma nag bu ma joué kenn wante su ma amee li ma gën a daal fii la tamit pareil bu ma wax dëgg naa bu bàyyi dama bëgg a continuer ma mun dëgg même ci jeexoon su ma gisee beneen théâtre bu ma woo dama nekk ci Sangooguma damay dem parce que man maa ngi fi pour Sangooguma heure bu ma woowee su ma amee temps su ma amul temps bëgg naa def lu tout ba ñëw parce que wax dëgg fa yàlla nekk naa ñu nekk boo xam ne waxuma théâtre bi sax mais gis leen yéen doom ñoom rek moo ma gënal lépp même bu doon nekkoon ne joué ma sax nag ñu ànd ak ñoom sax ñuy joué ji loolu bokk na ci li ma nekk parce que ambiance bi ak kaf gi reetaan bi li ma fay dund moo ma dàqal sax maanaam ni may dem di fa joué dëgg fa yàlla parce que kon Sangooguma mbégte moo fa ne ak jàmm ak nit ñoo xam ne ni kafal reetaan rek mooy sa man daal maay fi daal pour Sangooguma. waaw Codou kàddu yi rafet na macha allah Codou yi kàddu yi am na solo lool Codou man de première fois bi ma la gisee dama jàppoon ne nga def chichère xëy na waxtaan nañ avant émission nga xamal ne musuma def chichère c'était la première fois ma def téléfilm mais mu doon li nga xamante ne macha allah lu maintenir ko bu baax a baax mais Codou dama gis loo xamante ne mu ngi ci yow muy comédie bu am solo mu ngi ci yow te li tax li ko gën a feeñal mooy maanaam foo toog nit ñi dañuy ñëw bu fekkee jël nga intention boobu te dama gis réellement tamit ci biir téléfilm li nga xamante ne mooy magum dëkk nga joué ci lu mu sedd yërëmtalu daal ana lan moo ko waral ko te man xam naa ne yow da nga yëngu waaw da nga yëngu nga quoi mais lan la exact waaw nag yow maa ngi lay jaajëfal si question bi dama ci sawar a tontu nag parce que man ni may joué ji magum dëkk moom meruma noonu dëgg man moom sedduma waaw damaa bëri bagage tàng jël kay moom tàng kay moom kay xam naa waaw xam nga damay jigéen nag damaa war a sax jigéen voilà léegi nag théâtre bi soo gisee mu demee noonu bi ma demee si lël bi ñëw lu ma agsi mu jox ma loolu ko yaayam jàng léegi loolu soo koy xalaat muy travail day mel ni dëgg ok demee na comme si que man dama sama yaay di say gaañ léegi man su ma toogee ak ñi bu may wax loolu comme si que jullit laa ci rek xam nga sama xel bu xawee daw tuuti rek ak ma xam ne yaay dafa neex boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp léegi man ñàkkuma sama yaay moom yàlla gudd fan
mais ci théâtre bi maa ngi ko si ñàkk mais comme si que ne man dama ñàkk yaay dëgg la parce que bu ñëpp bi ñibbisee ñenn ñi ñu seen yaay ñu seen tànta man bu ma ñëwee dañ maa ngi fàtti kër xam nga wan ma ne man sama yaay dafa gaañu ñu ngi si kër gi sama ginnaaw la gaañu en même temps fekk moo ko fi gis moo ko comme si que dama doon yendoo moom di fanaan ak moom kon bi ma joxee moom sa yaay dafa gaañu rek loolu day waral suñu di wax ak man rek yaay ji gaañu rek laay loolu waral la seet ak yëpp am na solo am na solo Maguette man nag théâtre moom jàng moom ak li fa yàlla théâtre daal li ma la ci wax mooy dama ko gis mu neex ma wax ko Cheikh naa fay boole ma bàyyi ci ma dem tombé sus ñuy bëgg a suyee ma woon dëkk ci leen ma jëlee ma joué ko loolu moo waral loolu mais musuma dem di jàng théâtre musuma dem fenn di kii wax dëgg yàlla lu ma mus a def daal ci sama don la don day am ci nit quoi ma yaakaar nag dama xëy rek ñu ñëw sotteeku sama yaram di dox moo koy appliqué waaye nag dafa toog rek waaw man nag moom su ma jugee dem tournage su may dem moom suñu waxee dañ may su ma fa nekkee sax soo gisee lu bëri lu ma toog nii dañ may vocal waa foo nekk dañaa yàgg ñoom dañuy yàkkamte mu ñëw man suñu kër wax dëgg fa man maa leen ñibbi moo tax suñu ma gisul parfois bu ma nekkee tournage bu bëggee ñibbi loolu moo ko waral mais sama famille moom ci jàpp neex sax wax dëgg fa yaram ndax bu may jugee nii rek su ma xëyee man maa fay nekk di leen comédie ko ni ambiance di ambiance su ma xëyee si sama jabar man bi mi dama naan ko yow moom yaay moom kër gi yow yaa naan boo nekk kër gi loolu laay def parce que boo xoolee ci biir waxam nee na man jigéen laa te damaa war a sax jigéen waaw sama kër nag moom wax dëgg fa moo fa jugee nii maa ngi dund ak ñoom neex dañu fay am loo xam ne yàlla bu jeex waaw xanaa waaw kàddu yi rafet na macha allah gis nañ li nga xamante ne tamit mooy koor bi ñu jógee soxna Maguette di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak wax yàlla nañu yàlla boole jéggal ñu teew ko ay at yu bare di ci gis code tamit maa ngi gis sa compte TikTok gis naa ci lu ci ëpp yaa ngi yaay faalu yaa ngi nekk ci waar yi nekk ci tàngal café gi joxe ndogu bi waaw ndax code da di yaay faal wala code exact amul boobu moo la ci neex rek wala bàyyi faal gele neex wala lan la daal waaw laa ñëw na lu ma neex ma xam loolu yow man Sidi Ibrahima Fall rek laay ko ndeysaan lu ko amul ëllëg yow mën a xam dama bëgg si Ibrahima waaw ñu bëgg sama xol dëgg fa yàlla man même sama bu ma amee maam borom kër su dama lay teel a wax ne maa bëgg ndog yi waaw man damay toog ndog bu ndog yi ñëwee ñu nekk Jurbel damay teel a xot samay déguisement suñu waa kii bi buñu laajtee suñu seen sax damay joxe parce que man damaa bëgg yoon ba pare tamit wax dëgg fa même koor dama am sama mag boo xam ne yàlla na ko yàlla yërëm loolu def weeru koor yëpp ay ndog mais dafa noppaloo bi mu faatoo nag dañ ko doon def xidma léegi moom ñaari koor yoo xam ne gars yi defuñu ko woon ren bi dama ko taxawalaat def ay ndogu yu rëy si koñ bi ñaari yoon yoo xam ne dañ sédd man dama bëgg yooyu ba pare wax dëgg fa yàlla man moom si bàyyi xaal bi moom moom def man dama ko bëgg daal ma ko bëgg trop parce que man jikko yaay faal daa nekk ma waaw man moom yaay faal bi waaw non yaay faal waaw yaay faal baa di daal nag yow faal dama ko ci rax léegi moom yaay faal bi moom moo gën a nekk sama jëlee moom laay doxee moom laay waxee wax dëgg fa yàlla dama ko bëgg lool sax man waaw loolu moom ku ma ci laaj am naa ci tontu juróom-ñaari livre loolu ko bëgg waa kàddu yi am na solo macha allah tontu yooyu ndax defe naa ku seetaan sa compte TikTok wala mu dugg sa esthétique gis na li nga doon doxal ci koor gi macha allah am na solo ñu bëgg ci lool nag yàlla na nga ko gën a man dem ba ndogu yooyu sa mag bi daan togg yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko ca àjjana yi gën a kawe te yeexe ñu te bàyyi leen fi ngeen di ko ñaanal dem ba ndogu yooyu ngay def ndogu yu ko raw ñu ngi la koy ñaanal yàlla mën na ko yàlla na ko def waaw moom luñ naan li mu teew moo tax
ndax kon gis nañ ko saa bi demee tournage day ouvert yaatu nekk ñëpp ambiance bi damay xool ba mu yàgg musuma fekkee foo xamante ne dem nañ fa tournage mu mer wala mu changé xarkanam moom lu mu toog taxul mais nit ku nekk da nga koy seedeel li nga xamante ni moo nekk ci moom comprendre waaw Codou mu doon benn série boo xamante ne moom nga mës a tourné ñu magum dëkk defe naa su ma juumul benn boobu nga yem ci tournage te moom mës a def tournage waaw du mës a du ñàkk nag am na loo xamante ne ci biir série bi benn séquence boo xamante ne yow jéego moo xam mu neex la ci lool wala am séquence boo xamante ne mu frappé deux séquences yooyu laa bëgg xam bu fekkee ñu ngi ci biir magum dëkk bu citeel ma séquence bii la ak séquence bi la ci gën a neex ak ban nga xamante ne dund nga ko mu xaw a am lu ci naqari ndax am lu ko waral dëgg la man de am na ci boo xam ne moom dama koy fàttaliku nag parfois muy jour bi ma tasee magum dëkk ci àll bi mu mel ne dama jógee armée dama tasee moom ma gis ko ak loxo bi ak nguur gi ñoroon ak ni mu meroon ak sañ-sañ bi ak bu doon génn dagg ñu ko doon toppee xam nga mu dem ba tey ànd moom kese nga gis ko mu yor loxo bi taaw ko ne dafa demoon loxo bi tam nekkoon fi ñëpp di topp foofu noonu marqué na parce que daf ma jàngal ne nguuru yàlla rek moom te bi ma ko gisee wax dëgg fa yaram sama yaram daw na ma xam ne àdduna lu nit def rek na xalaat suñu borom ndax suñu borom moom yaakaar naa lépp moom kon yaakaar naa ni séquence boobu moom dama marqué na ma trop mu defar beneen bi si topp mooy jour bi nga xam ne moom laa toog ci kër gi te sagar ak joor ñëwoon di ma jaare si sama yaay dama toogoon noonu boobu moom wax dëgg yàlla dañ def ma manqué ñaari séquence moom rek ma manqué waaw lu jógee ci xol rek am solo ndax xëy na tamit frappé na magum dëkk ndax boo xoolee ci biir loolu am na fu la magum dëkk naan fan nga jógee nga ne ko dama jógee woon ci barab bi dem ziyaare ji woon sama yaay ñu kuy sa yaay nga ne ko ndaxte mu la ndaxte nga ne ko waaw foofu am na benn jeu boo xamante ne def na ko xamalal na la tamit ne amoon na loo xamante ne sekkoon nañ ko ñoom ñaar te bëgg na la koo fay sa xel amul ci lu mu rek wala dé waaw foofu moom sama xel xaw na jaxasoo lu tax nga ma ko doon laaj ak lan moo waral laaj bi loolu moom jaaxaloon na ndax bi mu demee taxaw naa xalaat loolu waaw kon waa xam ba xam ñoom ñaar lan lañ war a seet ak lan moo waral mu wax ma loolu loolu tamit des fois dama ko doon toog di ko xalaat dëgg yaam di xalaat naan kii tax mu war ma laaj sama yaay ak ñu ma ko laajee nga xam ne kii kon ko xam la waaw loolu moom des fois am doon ma Misalnya, misalnya, waaw kon de moom wax dëgg fa yàlla kay góor moom lay nelaw rek nelaw yi sama béykat du nelaw man daal laay def defuma leen waaye à part auto école bi may jàng moom di xëy dem defuma leen wax dëgg yàlla xëy ma gontu ma damay nelaw samay jabar man di ma toogal may añ waa di reer di ndékki loolu daal mooy sama béykat du leen nekk mais auto école bi lan nga ci jublu exact xëy na sax ko def auto école da ngay jàng pour am permis wala soit yow di jàng pour am permis wala soit yow dañ ci nekk di jàngale wala nan la demee exact parce que auto école comme ni nga ko waxee xëy na dina am benn diire boo xamante ne foofu lay yem moo xam da ngay dem ngir wuti sa permis wala da nga fay dem tout le temps ngir lan waaw man nag damay jàngi damaa dem inscrire pour jàngi pour am permis parce que permis boobu soo gisee ma bëgg ko mooy dama si bëgg liggéey waaw dafa am ay société yoo xam ne dama ko bëgg a yóbbu sama permis déposé fa pour am métier te métier tamit daa am solo ku ne ngaa war di xëy liggéey di am dara man sax dama jàppoon ne moom liggéeyam lenn la parce que dama gis saa bu ñu demee këram des fois day génn rek def benn jus bu
bu am solo xelu ñu ko des fois mu jox ñu jus di tax des fois mu jox ñu jus tamarin des fois mu dugg ci jus bi nga xamante ne kii la nu mu tudd papaya xaw ma ak nan noo koy mixé papaya xaw ma lan mixé ko ba ma naan la lii lu mu waaw voilà def ci meew papaya ak meew mu doon lu neex man ma jàppoon ne tamit da ngay liggéey ci côté boobu wala yow da nga koy defal lu say gan wala parce que xam naa ne bëgg nga boobu surtout papaya ak meew voilà damaa bëgg lu neex loolu moom man maa koy defal pour man mais man moom dama doon liggéey damaa yoroon sama Papis daan na ko wax bëgg lu neex waaw dama bëgg lu neex lool sax dëgg man dama doon liggéey quoi dama amoon restaurant mais ndox bi jamonoy nawet daaw bi moom moo nangoon place léegi nag bi ma ko nangoo après gëjoon na maa liggéey dëgg fa yàlla parce que moment boobu wóoroon naa place mais xam nga dafa jafe Touba waaw loolu moo waral tamit ma arrêté woon liggéey jus yi moom waaw dama ko doon defar mais des fois nag dama koy fab samay gan suñu ñëwee ma leen ni xeet yi ñoom ñëwee noonu comme xam nga yéen ñi nga xaw a bëgg lu neex waaw ngeen doxal boobu ñëwee rek waaw loolu de mais jus yi moom wax dëgg yàlla dama koy defar pour man ak samay gan waaw mais jaay ma ko mais nag restaurant moo nekkoon sa métier moo nekkoon sama métier moom boobu moom dafa bokk ci métier bi nga xam ne moo ko bëgg mais comme ba tey ku la woowoon tey ginnaaw yaa ngi def sa permis ku la woowoon tey dafa bëgg yow jël ci resto wala dafa bëgg ci yow nga defaral ko ay ndax pare nga waaw loolu moom pare na parce que amoon naa fu ma doon liggéey après voilà après ci laa fi liggéey ma ñëwee nag ci laa gën doon liggéey mais moom restaurant togg moom mooy sama métier waaw loolu moom dama ko moom loolu sax macha allah macha allah Mame Faty ñu gën koo xam ci Codou kàddu yi am na solo bu baax a baax kontaan nañ ci yow lool sax ndax yow moom mën nañoo seede ci yow ndax nit ku baax nga nit koo xam ne macha allah boo gisee nit day mel ni xamante ngeen bu yàgg ñun jour bi ñu njëkk a gisante yaakaar naa booba lañ doog a gisante jour bi ñu dajee tournage xaw ma bi ñu dajee bureau Baye Jili te terewul danga maa téye man moom yu baree bari sax mënuma koo wax ndax xam naa ne téye nga ma ba ma xam ko macha allah. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ñiy bàyyi xel ñëpp Kolari TV di jaajëfal tamit suñu caméraman ak Naki mi ma feggaloon ci émission bi bayaanoo ñoo ngi koy ziar bu baax a baax Assane Badiane waa Sango Guma TV yëpp Fallou bi ñoo ngi koy béggee tamit Papis di béggee Baye Jili Mbaye ak waa Sango Guma yëpp di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Kolari TV rek di leen wax nañuy abonné tey partagé ndax émission bi desiwaat na koor gi rek moo taxoon ñu pause waaye macha allah ñu ngi desiwaat ak yeneen yu doy waar. macha allah am na solo lool ndax Codou yow pare nga ngir tey bépp séquence buñ la jox pare nga pour jouer ko wala yow ci sa biir tournage ndax yow exact yow am na séquence yoo segg wala yoo seggul ndax lépp loo xamante ne pare nañ pour jox la ko rek pour tourner yow war nga koo mën a tourner wala déet wala am na loo fi bàyyi wala am na loo fi bàyyiwul wala lu ñu proposé rek tey. waaw nag man moom séquence yi wax dëgg fa yàlla bu fekkee ci yi nekk ci magum dëgg yi nga xam ne ci dëkku village yi la yooyu moom wax dëgg am bu ci ñëw rek mën naa ko tourner waaw am na yoo xam ne nag moom wax dëgg fa am du ma ko tourner nag am na yoo moom waaw waaw comme sangu la rek yaakaar naa ko tourner de waaw yaakaar naa ko loolu moom waaw mën naa ne de waaye xam nga am na yoo xam ne des fois bu dee kii rek mën naa ko rus sax du ma ko tourner ne non keneen daal moom mën naa kaa tourner mais du yow dégg nga li mu wax nee na du man te pourtant man yaaram laa comprendre nga macha allah voilà gis nga ma sa bàyyi laa ci magum dëkk bi te ñëpp xam nañ ne moom xam nga biir maa gi ma am ci man ci yow bëgg nga ñëw sama kër bëgg ma nga resté fële comprendre loolu dañ ko war a waxtaane ba xam nga boo ñëwee voilà wala tax du man kon foog ñu teg baaraam rek ñu def laaji ko Béyano wala tey ñu laaj ko Papis wala tey xam nga waaw dinañ leen ko laaj loo xamante ne tey lan moo waral pourtant du man te pourtant man la voilà waaw gis nañ nag sànq bi ngay dugg si maa ngi lay yëkk maa ngi lay dégg ngay sikkar lu neex waaw bëgg naa daal nga may ñu ci tuuti daal mu xool suñu tàgg mu doon suñu tàggatoo waaw loolu moom waaw non déglu ma dégg naa la soxna maa ngi déggoo ko sànq déggoo ko n'est-ce pas
mu def ci lu neex voilà ba nga jox ko ci ba nga ne ko am lii maa la ko jox xoolal may ñu ko mayaale ko fan si lu xoolal lu mën a tool parce que ci xasida yi gis naa nga yëkkati ci lu am solo sànq lu am solo defal nu ko ak jëmmi ñi nga xamante ne mooy artiste comédien yi lay seetaan waaw ak jëmmi yaay faat gi nga doon man moom wax dëgg yàlla mënuma si kër waaw man mënuma ko loolu moom non sama voix neexul moo tax ay damaa xamul lu may wax sax non loolu damaa riccoon nii rek damaa jég-jég non mënatuma ko sax dama ko fàtte non waaw gars yi nag maa ngi leen di jaajëfal bu baax xam nga di ñaanal borom site bi moom yàlla defal ko jàmm ak gudd fan ak wér waaw yéen tamit ma leen di jaajëfal ci dalal bi ngeen ma dalal di nuyu sama gaay yëpp di nuyu sama fan si sama xarit yi bàyyi ma kenn di leen wax ne nag na ñëpp dem Kolere TV ñu dooleel ko bu baax jéem a partager aimer def lépp li nga xam ne moo fa war ñu def ko ci ak borom site bi nag wax dëgg fa yàlla moom borom baax la xam nga ku mu wax ci moom daal fi ngay fanaan leen jaajëfal na kontaan naa bu baax a baax a baax wax dëgg yaa am yéen moom awma seen fay moom nu ma leen a fay maa ngi leen di jaajëfal di leen nuyu bu baax a baax a baax. waaw gars yi comme ni ko waxee woon rek saa su ne na ngeen faral di abonné ci site bi di Kolere TV te di ko partager ba ñëpp mën cee jot bu baax a baax ñi nga xamante ne mooy artiste comédien yi nga xamante ne ñu ngi leen dalal fii ci Kolere TV fii ci tund Bawol te it du ci la ñuy yem ci la ñuy du ci waaw numéro yaa ngi fii képp koo xamante ne tamit soxla nga lu mel noonu ñoo xamante ne war nañ leen mën a dalal mais tamit dinañ citer ay personnes yoo xamante ne yoo nekk or lañ nekk ak ñu nekk ci biir dëkk bi ñu invité leen ñu waxtaan ak ñoom lépp ci wàllu aar gën di ko gën a yaatal saa su ne ñun tamit am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax ci tey code gi ñu dalaloon réponse yi am na solo macha allah soxna Maguette question yi tamit am na solo waaye lim ñu mayul si kër bi rek man moom ma ci metti kon moom la waroon a maye waaye xëy na dinañu ko may après ñu lay jaajëfal. jërë ngeen jëf kontaan nañ trop di leen wax rek dee leen abonné tey partagé site bi seen site la Kolere TV tey nag ñu dalaloon Codou Mame Faty ñu gën koo xam ci Codou ci magum dëkk jërë ngeen jëf kontaan nañ lool.